KSD TV. jërë ngeen jëf mbokk yi di si gën a fës tey si ay bis bi nga xamante ni moom la ñu génn démb ci samedi ji nag jàpp nañ benn góor jigéen boo xamante ni la ñu xamal nañu dafa génn àdduna bi mu génnee àdduna nag ñu jël ko fas yéene ko yóbbu ci dëkk bu sell boobu de Touba. ginnaaw bi ñu ko yóbboo ci dëkk bu sell boobu de Touba waa Touba yi génne nañ ko biir Touba ndax xamal ne duñ ko fa denc foofu ca bureau ba si Touba. ginnaaw bi ñu ko fa génnee itamit mbokk yi jël ko yóbbu ko ci ay mbokkam ginnaaw bi ko yóbbu si yaayam it xamal nañu ne yaayam dafa gedd ne kii dootu ko jël waaye yaayam jooju sax xamal nañu ne yaayam ji dafa mujjee génn àdduna loolu itamit muy loo xamante ni doy na waar lool. waaye ginnaaw bi ñu ko jëlee foofu noonu ñu daal di ko jël suul ko fi nga xamante ni mooy fee ca Kaolack ginnaaw bi ñu ko jëlee yóbbu ko fee ca Kaolack it daal di ko fa denc waaye nag bañ ko suulee ba nga xamante ni jàll nañu yaakaar ne foofu la seeni pexe di sottee waaye tamit ba foofa ndeketoo pexe du sottee foofa nañu ko mujjee jël bi ñu ko jëlee andi ko fii ci tali ba daal di ko andi jàpp ko taal ko ba mu ñor xomm gis ngeen ko bañ ko sullee sax image yi bañ ngeen ko wane mooy loo xamante ni doy na war gis ngeen image yi néew baa ngi xonk cur muy loo xamante ni dañ koy wooyee borom ñaari tur yi ñu dégte leen ko tuuti te ñëwaat ak yéen incha allah. kaas naa fële waaw nga ko de lew na ñaseen dañ suul benn góor jigéen de waaw doomi Kaolack yëpp génn ñu sulli ko taal ko démb lañ ko suul ñu sulli ko tey génn ko nii waaw taal ko ngeen ko de góor jigéen ñi waaw góor jigéen la buñ suul ci armée di julli de waaye dañ ko génn taal ko waaw sulli ko kay ba mu génn ci biti ñu taal ko askan waa yi ni foo ko takk wees na ko Kaolack gépp génn. mbokk yi gis ngeen ko fii la amee ci diwaanu Kaolack muy ki nga xamante ni moom dañu wooye borom ñaari tur yi nekk fii ci diwaanu Kaolack Léona Niassène ginnaaw bi mu faatoo ba ñàkk bakkanam ñu xamal ñu ne góor jigéen la ginnaaw bi ñu ko yóbboo Touba nag ngir suul ko foofa waa Touba nanguwuñu ñu daal di ko denc foofa yaayam it bañ ko yóbbulee mu daal di ko gedd ñu daal di ko indiwaat fii ci Léona Niassène ngir suul ko fi ginnaaw bi ñu ko suulee ba pare nag sulliwaat nañ ko indi ko ci tali bi lakk ko ba mu xam ñor xomm mbokk yi ñu nag gisandoor ginnaaw bi ñu ko indee fii nag lakk nañ ko ba mu ñor xomm ngeen ànd seeg seen mbokk Modou Ndour KSD TV. mu ngoog mbokk yi ñoo ko gisandoor gis ngeen ko noonu mooy li nga xamante ni moo am fii ci diwaanu Kaolack démb ci samedi ji yemook le 28 démb la tombel insha allahu taala fee ci diwaanu Kaolack ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Modou Ndour mu daal di leen defal xibaar yi fii ci KSD TV sant leen gërëm leen ñaan leen jàmm ak taw fex di ko sàkku si yéen bu baax a baax ñu yendoog jàmm.